parce que même li ñuy bind nii ay turi nit la ay turi jinne yaa ngi dégg bu ñu bëggee ci waa dëkk bi parce que am na ñoo xam ne bala ñuy ñëw ci dëkk bi dañuy waajal waa dëkk bi seet ñi nga xam ne ñoo gën a am solo ñu fexe ba téye leen nga xam ne boo ci jàppee kenn rek dañuy jàpp loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaye boo gëmee yàlla kese kenn mënul la dara yàlla moo lay téye boppam da ngay mel comme ni ñuy doxee nii maa ngi tudd Mamadou Lamine Diop judd ci le 23 mai 1960 kenn mënul ci mën tous ci laa yàlla buur bi taala ko taala te maa ngi ànd ak sama doom yi di liggéey ci wàllu xëy di dox guddi di dox bëccëg kenn du ko nëbbu dëkk boo dugg c'est après émission aw yaa seetaan bi mu am dara ba dara mooy gën dëkk loolu mooy li am dara lañ ci mënul tous mun dara moom ñoom ñaar bu ñu àndoon di xëy ci man di gont ci man du ma leen yëg sax loolu mooy sécurité boobu nag moom la ñuy jàngale nii ku ko bëgg a am da ngay gëm yàlla kese bul takk bul naan bul diwut bul raay yéenwul suma rek nga ne alhamdulilahi rabbil alamin booy wàcc sala rek nga ne auzu billahi mina shaytan rajim nga am daw bu toll ni nga jàng faatee ba mu jeex nga mokkal ay ci kursi nga jàng ko jàng falak ak naas parce que falak ak naas bi day faj ay feebar la fa yoo xam ne bu nekkee ci yow yàlla da koy dund ci yow bu nekkul ci yow ñu def ko ci sa compte léegi nag foo jublu lépp looy def rek ngay wax auzu billahi mina shaytan bismillah mare mais boo ko fàttee yàlla jiitu na la ci loolu